يا خير لنا مسافرا كل زمان قارك مجيرا سألتك يا خير الأنام سفيرا وكل زمان قد أراك مجيرا سألتك يا خير الأنام سفيرا كل زمان قد أراك مجيرا سألتك يا خير الأنام سفيرا وكل زمان قد أراك مجيرا سألتك يا خير الله الله Thank you.
شكرا يا شكرا Assalamualaikum suñu mbokk yi di ñi sétane comme ni ngeen ko xamé rek yeen nga suivre cette télévision diaspora 24 tay ñi nek fi ci gissona nek gissona nek comme ni makoy faral waxé ci émission yi benn dëkk bu xamni dëkk bu am solo nek dëkk bu xamni ay jambar rek fa nek di goor di jigen nek dëkk bu xamni damay wax di dëkk bi exemple ci dëkk yi xamné tay ño nek fi ci biir Espagne man may jité jigen fondation bi jigen daire bi tidianu ñassén wax deug yalla sunu serigne bi fay ñew di ñuy défal conférence muy may cissé jigen ñew andando di togg depuis alarba ba légui xalé yaang ci ñu am groupe bo xamné ñom lañ tuddé beñé bi am groupe bo xamné ñom ño dess agni am groupe bo xamné ño res rer yi wax deug yalla xalé yi kenn xaarul kenn ñepp défar bam baax ñi ñaan yalla ci barké bay balay déwon kenn ku nekk yalla nga gis ci yow xéewal ci bay fayal ñu bopam kenn munta fay wax deug yalla kenn xaarul kenn ci liggéey ñi ngi ñaan mbolo mi ñu fi tew tay bu deewene kenn ku nekk na nga waxal sa bop na gis na ci man xewal go xamanteni ni yokati la am yalla nañu yalla jappalé jigen jigen ni bobu legi ñi ngi op seen kër yi di ñew ci togg yi di and ak ñin di défar ay togg yi ci barké bay ñi ngi ñaan bu ngoon joté timit bu 6h ñun ñep andando dajé ji def conférence bi togg ndo défar rër yi buñ paré ñun ñep andando waxtaan bu sub dimanche ñu dem siar ji sëriñ bi ñi ngi ñaan dal ci barké bay yalla mi man fa yalla neel yalla fayal ñu bañu guddal di ñaan dal contane nan dal amul akku fayu xalé wa légui nak fiñ toll ni fi ma taxaw ni moy ñi nga xamna ñom ño res añ ño res ci ñom faam lay ñom ndey fa daaj ñom asibité nabu ñay mi ngi fi jappalé len tek bi bu lolu wé ak nabu sañ mé ñom ñem ñom ño res añ ma bëgg la jox la faam lay buñ paré faam lay bu waxé ak ñom ba paré ñu dogo ko jox ñi nga xamna ño def beñ bi suñ bu lolu wé yi sun mbokk lay ni lan ko paré ré motax jigen ni lay ni ñom ñepp ngi fi and ñu di tok ak goor buñ paré dañ jox ñu ko fekkante né man nañ ci sann cadeau ñu jox lañ sann légui na ma jox la faama mu sann ci ay cadeau bu paré jox xalé yi ci mëna wax ginnaw bu ñu santé yalla jullu ci yonent bi ñu ngi ndokkel sun mbokk yi di ziaré ñepp ñu nekk dal di wax né wax dëgg ziaré bi fi jigéen ñi ñëpp japp nañ ci man ma yoré affaire yi li jëm ci mbiram togg bi man ak Ndey Fatou Adj ak Awa Ndiaye ak Nabou Sadj ak Assoubité ñun ñoo fété wo walu ciéb bi wax dëgg fi ñun ñëpp dañu andoo doon benn ta xam ne bàyyi la ñuy liggéeyam moo tax bi ñuy defee ci affaire yi kenn xaaru kenn kenn xaaru kenn ñu ngi sant yàlla daal santee man dama mënul wax moo tax ma ne ko ci dama mënul wax waaye daal sant nañ ñëpp daal di xam ne fii ba gisoon naa benn la benn bopp la kenn mënu koo xat ñaar événement yi am yi bu événement yi mel nii bu amee ñëpp ciy jàmm togg yi tey kenn xaaru kenn kenn xaaru ku la woo parce que ñëpp bàyyi la ñuy defal moo tax waalo salaam salaamaaleykum mbokki aduna mbokki diaspora bi yëpp ak waa Sénégal mbokki aduna bi yëpp ñu ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di sant ñëpp ci gërëm ñëpp tey nag moom conférence la ñuy def fii ci gisonaa suñ sëriñ Maye Niass moo ñëw di ñu ko defaral macha allah commence nañ ci bismillah yàlla nañ koy yeggli ci alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi ni togg nan suñuy añ defal nan suñuy reer lépp daal doy na macha allah yàlla nañu bàyyi fayal boppam daal loolu la ñuy ñaan yàlla na yàlla may ñëpp jàmm ak salaam yàlla na yàlla def jàmm ci gisonaa tuur ko ci àdduna bi yëpp ñi ngi sant ñi ngi gërëm la mënu ñoo wax waaye sant nañ gërëm nañ ñëpp daal jërëjëf asalaamaaleykum ñun ñoo yoroon mbirum beñe bi man ak Fatou Gueye Yacine Gaye ak Maguette Seck ñun ñëpp ñoo yoroon mbirum beñe bi keroog mbirum beñe bi jigéen ñëpp a ñëwoon xàmmewoo Layen bi xàmmewoo Mourid bi xàmmewoo Tidiane bi ñëpp a ci ñëwoon macha allah tey ba léegi tamit bàyyiwuñu ndaxte yëpp bàyyi la lépp bàyyi ak tax waaw bu ñuy son tamit yàlla ak bàyyi tax te ñu ngi ñaan yàlla ak yonante bi yàlla nañu bàyyi fayal boppam incha allah rabbi ñu ngi fii nag tey si suñu conférence yi di leen wax ne ñu ngi waajal conférence bu rëy di ñaan yàlla yàlla nañ si yàlla yóbbu si bismillahi rahmaani rahim jeexalee si alhamdulilahi rabbil alamin di wax nag ñu ngi teeru suñ gan di ñaan yàlla yàlla ngeen ñaanal ñu rek yàlla yàlla na mbir mi jaar si yoon lépp yàlla defal ko bam rafet كل زمان قارات و
Salam alaykoum suñu mbokk yi di ñi sétane comme ni ngeen ko xamé rek yeen ngi suivre sen télévision Diaspora 24 tay nak fi ci gisona mo am xew xewu diné xew xewu am solo ma mbay ñassa wote tay fi ci gisona ma taxaw nak jëm ju xamné ndéssane mo yoré daayira bi ma bay rek mu présenté wu a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على رسول الله كون نيغي واخ رك ان تانك بريزيدان داير انصار الدين بو غيسونا موي ساليو غاج دي واخ يين داير بي ني داف نك موي كونفرنس بيغا خاندي موم لا ني اورغانيزي تاي 7 مايو 2016 daye conférence bobu ku nga xamne mo ñukoy defal moy cheikh mohammedul mahi ali cissé moy ki nga xamne mo ñukoy defal fi tay ci gissona lu jitu lool nak da fekk ne daayira gissona yag nañu organiser ay conférence yo xamne suñu professeur suñu serigne ibrahim mahmoud diop moy ki nga xamne mo ñuko daan defal bo xolé ci sama gannaaw da nga gis pancarte buñ def di ci rendre hommage depuis 2005 ba 2013 oustad ibrahim diop da fi daan ñew annuellement dañuy defal conférence fi ci gissona ren ji nak pour la première fois ñu organiser ci gannaawam serigne bi khalife bi tanal ñu cheikh mohammedul mahi mo war fe ñew pour def conférence bi tay bu ko defé nak ci biir organisation bi dañ ko parrainer suñu mbokk yi nga xamne moy daayira la yeen lolu luñ ci jublu rek moy won serigne bi ne ko fi dal ci dekk bi muy gissona julli yépp ay ben lañ bepp wer bo xamne bi dene fi ci gisuna premier samedi bi mbolam julli dañ dajé ci local bi jang fi alquran kon lolu day woné né suñu benno depo ay bi nga xamne mom la yalla di waxna innamal mu'minuna ikhwa faslu bayna akhwaykum lolu mom lañ bëgg won serigne bi tay bu ko défé këru diine bu nek gannaaw kamil bi nga xamne mom lañu jangal oustad ibrahim diop jikko yene fekk na ñi tassare tan ci mbolo mi talibé ay nit yo xamni kenn ku nek dogo na dana ko jangal kamil kamil yoyu dañ ko dajale ba xam limbi ñaata la bolé ko kamil bi nga xamni mom lañu jang tay ñepp bok ci barkelu su ko défé ñi xam ñaata kamil lañu jang yene ko yol bi ñaan yalla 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 jotlu yol bi bu ko défé rek moy dañ ko parané timi suñu mbokk daayira la yeni bu ko défé timit bëgg nañ buñ paré ci kamil bi def geewu zikar ndax timit dañuy fatali ne wèr bi muy nek wèru mai tomante mu nek wèru rajab ci wèr wi le seul suñu sanga cheikhul islam el hadji ibrahim niass juddou ñi bëggoon nek lool timit ñi defale ci lo xamne li da tax ñi fatali kan moy cheikh ibrahim niass ba tax tem bi nga xamne mom lañ tan mom moy cheikh ahmed mom lañ tan tem bi nga xamne mom lañ tan moy cheikh ibrahim niass ak tariqatu tijaniya donc kon lolou mom la serigne bi wara ñew war ñu ko waxtanale su ko defé keur diinu bu nek bëgg nañ la may 5 minutes temps d'antenne nga xamne da nga joxé sa façon zikar si ni nga xamne mom ngeen ko baxu diko def ces 5 minutes yoyu si kanamu serigne bi lañ ko bëgg def dañ jox daayira layen bi dañ jox daayira tidiane bu elage malisi dañ jox daayira mouride bu cheikh ahmed bamba lolou lepp wax deug yalla ay mag la yo xamne dañoo liggéeyal diiné seni dom seni talibé nek fi ci all bi kenn ku nek di yëngutu ci côté bobu kon nak ñun ñëpp ñu dajé tay di fétu loolu ci biir loolu timit moy dañ ci ndokkel suñu jigéen ñi jigéene daayira bi nga xamné dañu tan seen bop tuddé ko fondation mam astu jank moy jigéen ñi nga xamné ñu ñu sol déguisement yi donc ñu nek ci daayira bi donc kon yamal ci gatt yakana loolu moy li nga xamné bëggoon ko sanni ci cadeau ñi ngi gëreum nak mbolam délégation yi nga xamné ñëw nañ amna ñu jotté téw amna ñu nekk ci yoon wi ak képp ko xamné ki yéne woon nga pour ñëw téwé bës bi ñi ngi sant ñëpp ñi ngi gëreum ñëpp ñi ngi ñaan yalla lepp luñ fi ñaan yalla ko yalla nangu tañ bokk mbolam julit yi lool dal kon ci gattal sëriñ bi mom la amon lu mu doon introduire su ko défé légui président fédération bi muy Seyni Thiam donc bu diké dana ci sanni ay cadeau lo xamni day jëm ci côté fédération bi wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh fi tilka rawda ma'arif taqum suqutan wal maqam mushira antuka ya khayra lana bi sabira wa kullu samanin qara mujira
Yeah.
Bye.
لله حمدا ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره ونستعينه ونسترشده ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأحبابه ومن دعا بدعوته وسلم بسنته إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن القدم العباسي أحمد بن محمد التجاني، وعن سيدنا ومربينا ومرقينا عبد السادة الشيخ الحاج إبراهيم ابن عبد الله الكولق الحاج عبد الله الكولقي. ورضي الله تعالى عن الإمام ورحمة الله تعالى وبركاته. ينبغي غور اك جيغن في تيوا نيم غنا بو سانت يالا بليك يونت بي صلى الله عليه وسلم نيغ لين دي الشيخ ماهي علي يوسيسي سيرن بي نيغ لاي نيو بو باخا باخ دي لا تاتغال دي لا واخ مرحبا بك ومرحبا ايضا بمن معك نيغ لاي توكل دي لا نيو دي لا تاتغال دي لا تاتغال اوسي نيغا اند اك نيب نيغ لاي نيو دي لا نيانال يالا غنا يالا غودل سافان دغرل سا تاخواي jappale la ci mission bi nga xamne ya ngoy dox bam yegg fa yalla bëgg mu yegg ndax dañu toll ci jamono ño xamne julit ñi ñop ño soxla ñaan waye nak rawatina ñi nga xamne dañuy woté jëme ci yalla ak dundal sunna sunnati bi sallallahu alayhi wasallam comme ñi melni yeen bon ñu ngi leen di ñaanal yalla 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 dëgeural sa taxaway ñu ngi lay wax ne ñu ngi am bëkk bu baaxa baax sa téway fi ak ñun muy sa premier téway ak ñun ñu ngi ñaan yalla téway bi yalla nek ngeen ben ci ay téway yu bari nga di fi ñew di ñu fi fekk di ñu defal waxtaan ñu koy def ay at yu bari ba yalla yamale ko fa bëgg mu yëm ñaanal nañ ko fi oustaz ibrahim mahmoud diop ci 2005 bam fi jëkke ñew ñaan lo ko yalla nako ñu lay ñaanal yalla premier dajé bi yalla ci ay tajé yu bari bok fa tabarakallah yalla defal ñu xiwal dox mbir momati dox 2005 ba 2013 tem biñu tan ren nak mawdu biñu tan ren moy al cheikh ibrahim niyat wal fayda at tijaniya manam cheikh ibrahim niyat ak fayda at tijaniya mom lañ tan ren di pour señ bi waxtanal ñu ci damay jox seen tiam mi nek ni ci sama wet nga xamne mom moy president wu federation ansaruddin bu espagne yep donc mom dina jël cadre ndax mom moy njatigé gandi tatagal ganam gërëm ko sant ko bu paré buñ paré ci lool dina jox Saliou Gadj mom moy président daïra bu gissona buñ paré ci loolu président association bu gissona momi tamit amna ci cadre buñ paré ci lool dina jox suñu bokk Babacar Diop comme ni ngeen ko xamé ren jotaay bi señ bi démonstration bi nga gis ñu def fini ci commandement bi comme ni ngeen ko waxé won bi moy dañ la bëgg won li nekk ci dëkk bi comme niñ koy défé kalifa bu ñëw ci dëkk bi ñu wan ko né fi dé ñun ñëpp benn lañ la yalla waxone wa atasimu bi hablillah jami'an wala tafarraqu ñun ci lañ nekk donc kër diina yi fi nekk yëpp kenn ku ne am nga lay xewlé ku ci xewlé ñëpp dañuy ñëw téwlé ci la comme fekkon na ñom ñoko mom comme niñ ko gisé ni ci mbolol bu gamu ñëwé nga xamné ñun ñëpp ñoko bokk ñu bokk ñun ñëpp kër dina yëpp ñëw ñu bokk fanan comme niñ ko fi défé lé kenn ku nekk di yëkëti di tag yënnati sallallahu alayhi wasallam li daal ci lañ nekk mo taxon ñu né tay bo ñëwé dinañ la défal démonstration wan la ñun daal ñu ngi japp ci la yalla waxone wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu bu ñi ben démonstration lool ci loolu mo tax rek ji conférence bi dañ ko pariné wa daïra layen donc compte bu nekk ci ben lay commencé comme dañu fas yéna wax deug yalla à partir de ren jotay ko amatu bu paré de ko ben daïra waye comme ken mën ta pariné ñepp ben yoon compte bu nekk ci ben lay commencé ren ci daïra layen yi mom lañ commencé ñom lañ pariné ngir deugëral bokk gi ak deugëral benno gi mom lañ pariné conférence bi bon sen mak di sen bi Babacar Diop dina ci am cadre bu paré doomu suñu serigne Cheikh Ibrahim Diop Mahmoud Diop doomu mu nga na la tok ni Cheikh Ibrahim mo den ak serigne bi ni mom Mustapha mi ngeen xam bi dina and ak bayam ñoom mom lañ ko takké won moy magam
mu xamal ni ñu du mëna ñëw waye dina yebal rakam bi muy Cheikh Ibrahim Diop doomi Oustad Ibrahim Mahmoud Diop la pour mu ñëw téwé ci ko comme ni ngeen xamé le aussi ren ji ok conférence bi occasion bi dañ ci profiter walé aussi pour rendre hommage Oustad Ibrahim Diop moy carter bi ngeen gis ni ci suñu gannaaw momi tamit dañ ci rendre hommage doomam ñëw fekke la suñu jotaay bobu ñu koy gëreem diko sant bu lool paré Mohamed Lamine Sarr dina jël mu présenté ñu sëriñ bi bu sëriñ bi bu paré bu ko defé dé ni ñu jox sëriñ bi la mu dugg ci waxtaan bi ñu dëglu ak téggine bokku dëglu bu sëriñ bi waxtaané ba paré am nañ suñu bénn mbokk bo xamné mbokk mu yag la depuis Maroc ñu nékkon ak mom muy ñun muy ñuy mom lépp ñoko bokk muy Cheikh Basir Sy bu paré dinañ ko jox sann ci ay cadeau su ko défé bu paré ñu jox Abdou Gaye momit mu santal ñu sëriñ bi gëreemal ñu ko ñaanalal ñu ko Yalla bu ko défé ñu wax mbolam né ngeen xaar ba kenn ku nekk xiwolu ñu tass mbolam bi ñaanal leewante Yalla ba déwen inshallah donc dal jang nañ fi aussi kamil bo xamné dañ ko bayyi xatmu bi dañ ko bayyi ba bu sëriñ bi paré mu jang ñu xatmu bi momit ñaanal Yalla ñu barkelu ci bon ni la programme bi wara tété bu sobe Yalla inshallah donc bon duma def lu jox rek الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله مبكي في تيو غور اك جيجين ماك اك نداو ني لين نيو نيو اسلام تا موي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نيو بي نك دنجي جيتال كليفا جي il faut nga xamne momom jotaay bi tay muy cheikh mohammedul mahi aliou cissé di ko nuyu di ko tatagal mom ak souleyman diop mi mo andal di nuyu suñu mbokk suñu doomu serigne cheikh ibrahim diop mi nga xamne mbokk mi legui tuddu nako mu teewal fi wa keur suñu serigne bobu cheikh ibrahim mahmoud diop muy cheikh ibrahim diop ñu ngi lay nuyu di la tatagal di nuyu mbokk yi fi tew yeb di len wax dal len jamm te xamne lolu president daire bi section bi nga xamne ñoo organiser dana ci ñew inshallah ak president daire yeb ñi fi tew yeb mu sant len ci turam ci turu daire cheikh mohammedul mahi ñi ngi lay ndokel di am mbekté mu reuy ak ciofel gu reuy ci sa tew fi tay ci gisona ci espagne li yag nañ ko bëgg waye tay ji la ko yalla dogal comme niko mbokk mi waxe legui kaddu yiñ fi yëkëti ñun ci turu jamiyatu ansaruddin ba espagne lañ koy yëkëté bi nga xamné mo la mo demandé won solliciter la nga ñëw fi continuer ñu mission bi nga xamné cheikh ibrahim mahmoud diop mi ngi ko ron def 2005 ba 2013 octobre 2013 programmé won nañu mom ci italie man ak abdou gaye ñoo démon mu ngi and ak domam mohamedou mustapha diop ñi dugg ci neek heure yi programmé ak mom mu ne mustapha jappal da sangam te ñu bayyi lepp ci loxo yalla bañ fa joggé ñew ci semaine bañ topp l'hospitalisé ba yalla mom ko yalla na yalla yeeram ko lepp lu ko julli di ñaanal yalla ko yalla jotal ci aljanna mo serignam cheikh ibrahim ñess ak mbolem way jitt wi wax deug yalla am nañ mbekté mu reré tay mo xamné mënuñ ko tuddu ci lamine ndax li dañ ko yag bëgg bi nga gisé ñi joggé ca deju Cheikh Ibrahim Mahmoud Diop boba réunion biñu jëk def Madrid ci la xol yépp ak xel yi bokkon d'accord ci yow ñi sante ma solliciter ko ñi ci wax di ci wax ku ne xam nga né amo jot ku am information touti xam nga ne nit ku xat nga ndax fim ne ni mi ngi joge barki dem bu Atlanta escale Paris soga ñew fi te ci bir lolu voyage bu yag la nekkon Malaisie wa do yalla am serigne bi ñu lay ndokel di la ñaanal yalla duñ dañ di la ñaanal yalla ndax yaakarna li la wara ñaanal rek tay ji moy fan wu guddu wand ak wër yalla na yalla defal la lolu e suñ ko manon de tourner bi nga xamne mo nga wara def ñi organiser la ko ci biir Espagne dañuy and ak yow rek ba tourner bi jeex ñi ñaanalante yalla nga and ak
yewu yalla ak ngeurmandem ba benen yoon wa yalla dafa dogal ñu nekk ci liggey jamm yo xamne tanku nañ ludul weekend rek mënu ñoo tinké ko pour dem wa yalla kulli alil ñi ngi ñaan yalla dila ko ñaan lo nga ñaanam yalla ñu dajje ak yow ci dernière conférence bi nga xamne Madrid lay doon dimanche le 15 wax de yalla ñu téwé ko bureau Ansaruddin bëpp ñi gëremanté yow ñaanal la yalla ñi ngi fassanté ak yow kolere go xamne yalla nako yalla sam ba ci kanama ba de yalla am nañ bekté lol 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 ta xam nañ né bo ñëwé fi loñu fi wax danañu jëri loñu fi ñaanal yalla yi danañu jëri ñi ngi lay ndoké li ci tay ji nga xamne bës la bo xamne bu fekkone déggo jamono mëna yaatal ko non dula fekk fi ma ngay fekk Sénégal ndax talibé ba yépp tay ñi ngi dajé ci Medina bay di ziaré way jërëm wu téddo Seydi Aliou Cissé muy ziaré bo xamne annuellement la mo xam mom mi nga xamne moy Babul Hadratu Ibrahimiya kon tay ji bu fekkone du da nga dégg jamono yaatal da ngay joxe ngante téw ci jotaay bop waye xam nga né sey kilifa man nañ la fa wootu yow nga wootu len fi mo waral nga jankwante ciono yi nga jankwante ba aksi fi ñi ngi lay sante dila gëreum ngeurmandu lo xamne amna fu mu dalé waye amut fu mu yem suñu jotaay bi yalla nek jotaay yu bare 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 comme niko mbokk mi waxé légui wa dëgg yalla kalima bi duñ bëgg mu guddu ndax daño mbokk ñi fi tok yépp sa cadeau lañ ñi déglu mom lañ yakamté dégg innal hamdulillahi na'maduhu wa nasta'inuhu ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على أشرف المرسلين مبوكي جولي نين واخني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما يكي سما كادو سي تورو دائرة أنصار الدين بو جيسونا دائرة بوبو tour bi nga xamne mom la amone muy jamiyatu nasr al ilmi bi nga xamne a cheikh imam hasan cisse moy ko tudde won daire bi mu nek daire bo xamne bi lañ ko rabi tasi ansaruddin kon nak ñi ngi wax ci ko kaddu daire bobu ñi ngi ndoké suñ serigne comme ni ko president federation bi waxé a cheikh mohammed al mahir ali cisse ñeu téwé ñi fi pour défal ñi suñu jotaay bi ñi ngi koy sante diko gërëm diko wax marhaban yow cheikh mohammed al mahi yaak sa andando muy suñu xarit suñu soppé souleyman diop ñi ngi wax lu arab waxon na ya dayfana law jitna law wajibtana nahnu duyuf wa anta rabbul manzili ñeu bi nga ñeu fi wax moy rabbul manzili way say talibé ñeu fi nek say soppé ñeu fi nek kon nak ma sha Allah su ko defé ñi ngi gërëm timit daayira daayen bi nga xamné ñom lañu parémé jotaay bi di ci rendre hommage suñu sëriñ Ibrahim Mahmoud Diop mi nga xamné wax dëgg yalla bañ waxé na dañ koy rendre hommage joko nañu domam mu Cheikh Mahmoudou Mustapha bañ waxé ak mom mu ñu kon dana yabal sama rak mu ñew wut ci sama place kon nak gis nañ téwaye Cheikh Baye Ibrahim Diop téw na fi djugé France ñu féké ci conférence bi su ko défé timit ñi ngi gëreum fondation bi nga xamné moy fondation Mam Atou Diankha djigé ñi tok def sen déguisement bu nekk ci bobu di mëna gatch ñom ñoo bokk ci fondation Mam Atou Diankha nekk ay membre ci daayira bi su ko défé timit ci rendre hommage bobu wax dëgg yalla talibé yi def nañ ay nim yo xamné ci ay kamil ngir ñaanal ko suñ soppé bobu kamil yi nga xamné def nañ ko lim bi tollu na ci ñaar fukki kamil ak ñett yo xamné liñ ko ñaanal oustaz Ibrahim Mahmoud Diop bañ paré timit li nga xamné def nañ ko ci ay salatul fatihi 119200 salatul fatihi yo xamné def nañ ko ngir ñaanal ko suñ serigne Ibrahim Mahmoud Diop li nga xamné timit mo tollu ci ay ndikhlas tolli ni ci 1500 yo xamni timit dañ ko yene pour ñaanal ko ñaan yalla yalla ko yalla jottu yool bobu su ko defé timit ñu ngi neme ko suñu téway suñu xarit suñu soppé serigne Bassir aussi and ak Famara Sar ñi nga xamni timit ñu meun téwé jotaay bi ba tay bokk na ci nga xamné délégation yi nga xamné ñew lañ fi di ay soppé ci serigne bi
ñi ragné ci suñu mbokk espagnol ku melni Madi Rubio bu nga neul tok jugé Barcelone ku melni Ibrahima Mikel and ak Aziz Faye jugé ñuul Barcelone ñoñu ay soppé lañ yo xamné ñew lañ bokk na ci téway yi ku ñuy wax Adama Dien baye ko bu Weska batay amna délégation bu forte bo xamné bi ñi ngi baye ko Toulouse ñew fi donc ki nga xamné mo jitt délégation bobu muy suñ mbokk suñ soppé Cheikh Tidiane Diouf mi nga and ak juroom ñet nit yo xamné donc auto lañ taal jugé Toulouse ñew ba fi ngi fekk na suñ def bi ñi ci jotaay bi bokk na batay ñi nga xamné téwé na ci jotaay bi moy suñ soppé Daïra Ansaroudine bu Barcelone ku ci bobu di baye djeng Daïra Nounou Daréni bu gissona bi nga xamné ku ci bobu moy Ibra Dieng ñoomi téw na ci jotaay bi Daïra Miftahul Khuyour wal Maram bu Touba Kalaf ñoomi téw na ci jotaay bi ki nga xamné moko jité mo suñ mbokk cheikh Serigne Cheikh Mbacke Diouf and ak Serigne Modou Gueye batay bokk na ci ñi nga xamné téw na ci jotaay bi muy Daïra Moustar Sidina wal Moustar Sidati bu Majurusa bi nga xamné ku ko jité moy suñ xarit Cheikh Tidiane Gueye and ak Ali Cissé bokk na ci délégation yi nga xamné ñew nañ téwal ñu Daïra Ansaroudine bu Lérida ku ko jité moy Mohamed Ali Ba téw na ci jotaay bi Daïra Boustan Arifine bu Majurusa ki nga xamné moko jité batay moy Biran Diakhbe ñoomi téw na ci jotaay bi rañé nañ ci ci jotaay bi suñ téwa suñ ben xarit bo xamné Mamadou Sy Daïra bi solo lool ñi diko wax Daoudou Dien jogé bo Olot batay téw na ci jotaay bi Daïra Ansaroudine bu Terassa ku ko jité moy Mamadou Thiongane Daïra Keur Elhadji Malick Sy bu Terassa ku ko jité di Pape Ndaw ñoomi ñu ci jotaay bi suñ soppé suñ xarit moy Idrissa Ndiaye mi nga xamné moy vice président Ansaroudine momit jogé na Bobine Far ñew téwé ci jotaay bi batay ci jotaay bi délégation ñew Daïra Keur Elhadji Malick Sy bu Roubi ku ko jité moy Mamadou Dramé téw na ci jotaay batay Daïra Ashiratul Muhammadiya ki nga xamné moko jité moy suñ xarit suñ soppé Omar Ndaw and nak Mbaye Niang si côté association yi téwna si suñ association bu Sénégal bu gissona ki nga xamné moko jité Pape Sarr ki nga xamné moko wara wouti ci ay cadre du Bayma Nyone momi téwna ci jotaay bi ba tay bokko ni si association yi nga xamné téw nañ muy association sénégalaise bu Majurusa ki nga xamné moko jité moy suñ mbokk Amadou Dia momi téwna and délégation forte ba tay amna benen délégation bo xamné bi association sénégalaise bu Bina Far Aragon ñoomit ñew nañ tew fi sen secrétaire général Elhadji Mbow and ak Habib Ka dem and ñom ba ñew def nañ timi forte délégation ñenti auto lañ indi te timit lu ci gëna yéme moy ñom def nañ ñaari camion yo xamné dañ ko yéné Oustad Ram Diop bol nañ ko ci comptabiliser nañ ko ci ak juroom benn jooni yo xamné ci ay salatu fatiha pour ñaanal ko Oustad Ram Diop kon wax dëgg yalla délégation yoy mo ñi nga xamné ñu ñoo tew fi donc ñi nga sante ñëpp di gëreum ñëpp ci seen téway bu rafet donc daayira bi nga xamné timit moy Nourou Daréni bi nga xamné timit ñi ngi fi ci gissona daayira murid Nourou Daréni ki nga xamné moko jité moy suñu mbokk Ibrahima Dieng momi mbi fi donc délégation yoy moy ñi nga xamné ñëm ñoo fi tew ñi ngi sante ñëpp ñuy gëreum ñëpp képp ko xamné ki amon nga yéene pour ñëw mo xam nga ñak ñew timit wax deug yalla sa yene matal nañ sa yete matal na jotal na ñi ngi sante ñep ñi ngi gëlem ñep fi tilka rawda ma'arifin taragum suqutan wal maqam mushira atuka khayra lana bi sabira wa kullu samanin qara ka mujira